yow mbokkum jullit bi booy jaamu yàlla jaamu ko moom kese kon daal yow na nga saxal njaamu ñeel yàlla kese ñeel yàlla kese loolu nag tey mooy suñu jafe-jafe nit ki jaamu yàlla kese yam ci tey di ngay gis comme niñ ko waxee keroog koo xamante ni dafay xëy suba teel julli bi mu jullee te loo xamante ni chaque jour di nga ko tari juróomi yoon ci bis bi booy jàng fatiha saa booy julli juróomi waxtu am na lu mu tuuti tuuti saa konte sax yeneen yi ngi koy tari di nga ni lan booy jàng fatiha di nga ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka yow dong yow yàlla yow dong na'budu yow lay jaamu yow yaa ko wax de waaye ndax di nga ko jëfee yow yaa ni yow yàlla iyyaka yow dong na'budu yow lay jaamu wa iyyaka yow dong nasta'inu ci yow kese lay sàkkoo ndimbal ci yow kese lay sàkkoo ndimbal yow yaa ko wax mu jaar sa làmmiñ waaye ndax jëfe nga ko yow yaa julli léegi ci jàkka ji fajar wala nga julli sa kër ni yàlla iyyaka na'budu yow kese lay jaam wa iyyaka yow dong nasta'inu ci yow kese lay sàkkoo ndimbal nga dimbali ma nga génn di xëy balaa ngay génn gàddu sa satala balaa ngay def lenn nga roose buntu kër gi yépp ndax jàpp ni ndox moomu noonu tey moo leen di dimbali parce que jàpp ngeen ni ndox dañ ko war a roose ci buntu kër gi pour jàmm am ana yàlla mi nga waxoon ni yow yàlla ci yow lay sàkku ndimbal yaa ni woon yow yàlla yow kese ci yow lay sàkku ndimbal yaa ko waxoon sànq mais bi ngay génn gàddu nga satala kon ndox mi boole nga ko ci ñi ngay sàkkoo ndimbal parce que dangaa gëm ni ndox boo ko sottee ci buntu kër suba teel ndox mi day indi jàmm ana yàlla mbokk yi loolu seytaane moom moo ko def sa xel rek ndox bu fekkonte ni jàmm rek lay indi nitu yonente yàlla noox duñu lab ñooñu yàlla ci ndox la leen alage xawmu noox yonente yàlla noox ba mu wootee ay junni at yu manqué ba mu wootee junni at yu manqué kenn topp ko lu dul lu tuuti yàlla subhanahu wa taala ba mu bëggee mbugal ay xeetam dafa ni yonente yàlla noox mu ne ko defaral gaal boo defaree gaal ba pare képp ku la gëm na yéeg ci gaal bi ba mu defaree gaal yett gaalam ba muy yett gaal ci kekk gi nit ñi buñ ko rombee maanaam muy defar gaal di yett gaal foo xamante ne ndox amu fa dañ koy ñaawal di ko saboote parce que lan lañ xam mooy innama safinatu la tajri ala al yabas mooy gaal du daw ci kekk loolu moom lu ñépp xam la ñun ñépp xam nañ ni as safina gaal la tajri ala al yabas du daw ci kekk foo xamante ni ndox amu ko waaye bañ ko fekkee mu yett gaalam ñu commencé di ko ñaawal di ko sabote ndekete yoo loolu ñu koy sabote loolu mooy seen musiba ba mu paree mu daal di digal ña ko gëm ñëpp ñu daal di yéeg ci gaal gi ña ko gëm ñëpp daal di yéeg ña ko gëmul bañ a yéeg ba ci doomam nga xamante ni gëmu ko woon ba ko yonent yàlla nuux waxee ni ko yéegal di ko waar pour mu gëm di ko xamal lay waaje ñëw ndox mi doom ji tontu ko ni ko bu yàlla indee ndoxam mi ci montagne bee lay yéeg mu ni bu ma yéegee ci montagne bee mu ni ya'sumuni minal ma montagne bi moo may aar ci ndox mi ñëw kon ana ndox ngay jàpp tey ni ndox maanaam chaque jour jàmm lay indi mbokk yi ndox mën naa indi jàmm mën naa indi safaan bi tey bu fekkonte ni ndox jàmm kese lay indi ana boo demee Dakar te Géejawaay ana ñu dëkkoon Medina Gunaas
lan moo leen fa jële yóbbu leen plan jaxaay mooy ndox bu nangu seen kër yi. kon nit ñi nañu am xel di demee seen xel gëm yàlla, waaye mënoo ni yow sa boroom nga gëm boo xëyee sotti maanaam roose buntu kër gi yépp. am na koo xamante ni tey bu ñëwee marché laata muy lal taabal ji yépp dina ko roose ak li ko wër. am na koo xamante ni balaa muy taal otoom bu ñëwee ruu yépp maanaam dina ko sotti ndox ngir jàmm la bëgg. mbokk yi ndax ndox moom nga jàpp ni moo lay jox jàmm wala yàlla moo lay jox jàmm? suñu boroom moom mooy maye jàmm. suñu boroom moom mooy maye jàmm. yàlla dafa ni alladina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. yàlla dafa ni ñi nga xamante ni dañ maa gëm te seen ngëm googu raxuñu ci bokkaale, seen ngëm googu raxuñu ci bokkaale, yàlla mu ni ulaika gaa ñooy ñi nga xamante ni ñoo ngi ci sécurité, ñooñu ñoo nekk ci jàmm. ñi nga xamante ni gëm nañ ma te bokkaale wuñ ma, yàlla nee na ñii laay defal jàmm di leen aar. waaye yow mi nga xamante ni gëmoo sa boroom chaque jour sa xol du toog, chaque jour yaa ngi nekk ci ay dengi yow yaa ni yow yàlla yow kese laay jaamu, yow kese laay sukkas ndiku, nga génn di liggéey dem ba ci taliba fàtte ni sa ndomba gi yaa ngi ko fàtte ci kër gi. sa fit bi ni tëf balaa ngay am jàmm dangaa dellu si waat ci kër gi. gëmoo yàlla mais sa ndomba googu nga gëm. gëmoo yàlla mais sa ndomba googu maanaam nga takk nga gëm, parce que dangaa jàpp ni tey boo xëyee te takkoo ko dara du baax. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu waxoon, man taallaqa shay'an wukkila ilayhi. képp ko takk dara ñu daal di koy bàyyeeg la nga xamante ni maanaam la takk gàll ko loola. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni képp ko takk tamima, man taallaqa tamimatan, képp ko takk am ndomba ab téere, yonent bi mu ni faqad ashraka, kooku bokkaale na. man taallaqa tamimatan, képp ku takk tamima muy gàllaaj, yonente bi nee na faqad ashraka, kooku bokkaale na. kon bi nga nee yàlla nga gëm, iyaaka yow yàlla yow dong, loolu lay firi ci alquran, iyaaka yow dong. iyaaka nekkul yow de, iyaaka yow kese, yow yàlla dong. naabudu, yow la ñuy jaamu. wa iyaaka yow yàlla dong nasta'iinu, ci yow kese la ñuy sukkandiku, la ñuy sàkkoo ndimbal. yow kese ci yow laay sàkku ndimbal, yow kese ci yow laay wéeru. bi nga génnee fàtte maanaam sa xar foofu fa yee jàpp ni mbir yi du baax. wala yow yàlla yow kese laay jaamu, bi nga génnee sa buntu kër yaa ngi taxaw si buntu kër gi xool gauche wala droite ndax koy gaafal dafay ñëw, ndax ab jigéen day ñëw, ñenn ñi ndax ab góor day ñëw, ñenn ñi ndax jigéen wérul mooy ñëw, ñenn ñi ndax góor gu mel nii wala sàngama ci sàngam mooy ñëw, wala ndax jigéen bu bootay ñëw. yii yépp ay mbir la yoo xamante ni seytaane moom moo koy def suñu xel yi. mbokk yi nañ gëm yàlla te wàkkirlu ci moom, wéeru ci moom. bu ñu wéeroo ci yàlla rek yàlla doy. yàlla dafa ni wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbu. képp ku wàkkirlu ci yàlla, yàlla doy ko. képp koo xamante ne ci yàlla kese nga wàkkirlu, yàlla doy la. yàlla di waxaat wa ala allahi fatawakkalu in kuntum muminin. mu ni na ngeen wàkkirlu ci yàlla bu fekkente ni ñu gëm ngeen. kon mbokki jullit yi nañ gëm yàlla tey wàkkirlu ci moom, jaamu ko bañ cee rax leneen. bu fekkente ni nag bëgg nañ yàlla di ñu jàppale,
bëgg nañ yàlla kese daal di ñuy doy nañuy wàccilu maanaam ci yàlla